ñii toog ci gannaaw te yàlla jox leen li mu leen jox dénk leen ko ci coobare moom yàlla ci nguuram waxuma waxu politique mais ci réew mi laa dëkk barki démb li doon xew assemblée en direct laa ko doon suivre ba mu jeex la fa xew yépp dégg naa ko ma bëgg ñu delloo ci seen xel muy parti au pouvoir ak opposition ndax ñu nag ñoom ñoo bokk réew mi kenn ku nekk bu bàyyee sa intérêt bopp bàyyi sa intérêt parti seet li soxal askan wi juboo mën na am bu juboo amul am na lu xew bu juboo mënul am te askan ñi ngeen fi nekkal kon y a un problème y a anguille sous roche may ñaan monsieur le ministre yi nga xam ne yéen a ngi fi yéen a ngi def effort certes waaye yokku leen ko parce que tey yéen la yàlla ni yéen a fi toog am na ñu fi nekkoon démb am na ñuy ñëw après yéen ala kulli xaal ku ne di ngay jaar rek jàll dem waaye Sénégal des di Sénégal askan wi des di askanu Sénégal ay jafe-jafe am na un peu partout te jamono yi ku ne gis na ni réew mi grève par-ci grève par-là syndicalistes yaa ngi grève enseignants yaa ngi grève lu xew lan la na président woote waat nee na mi ngi woote waaye opposition bi tamit nañu dem wuy ji bu ñu d'accordul ci point ni d'accorduñu loolu ku ne sañ na ko ndax liberté la démocratie la waaye bu ñu nee du ñu daje ñoom dinaa leen fàttali rek la Assane II waxoon ca jamono yamu ca tolloo moom te war a toog ak Israël ñu négocier arab yi ni du toog ak moom mu ni leen ki ngay négocier bëgg jàmm bu la gisul nu ngeen di amee jàmm pour wax warul mën nekk ba dañu mujj loolu bokk ci sax waaye waxin la ak fàttali mujj nañu toog ñu waxtaan kon yéen itam ñu ngi leen di ñaan nguur gi opposition bi enseignants yi syndicalistes yi nañu dimbale réew mi dimbale askan wi pour bokk toog trouver une solution aya parlement ak shab yéen ñëpp am leen la ngeen xam ne mooy ñambat ci peuple bi ngeen jotal Cheikh Hadji Abdoulaye Soumaré ne xukuma bi ak kaadar yi yéen ñëpp am leen ci dëppoo ci lépp loo xam ne mooy jëriñ suñu réew mbir mbaa ngi yow waxal Cheikh Hadji Abdoulaye Soumaré ne leen àndandoo yéen ñëpp te ngeen xam ne kenn ngeen di réew mi nama bi ne aya parlement shaabi yéen ñëpp am leen la ngeen xam ne mooy ñam ci peuple bi ngeen jotal moo ja bàyyi Soumaré nee na aya waxati kaay leen yéen ñëpp ma dénk leen da ngeen xam ni tal biir réew mi am la na koy doxal dama fekk baaxu yàlla te boole si yërmandeem su ngeen am na doo doon benn kon dana doon ndimbal ngeen am na imrun najaaha bilaadikum loolu lu jar a bàyyi xel la constitution la boo xam ni dinañ ni li muy papaam a tax ëppale nañu suñu bopp loolu yàlla tax muy doon wax et la preuve foo jaaxle dégg nit ñi ubbi waaye ba ñu ko waree dégluwuñu ko woon ba yàlla dogal li mu dogal ni ko Abdou kaay dem noppalu ji rek kaay dem nga noppalu ji ndax sa gaa yi tamit neexu noo dimbale
waaye kon ma bëgg rek ñépp soobu ci. am na sax ñuy wax naan kilifa diine yi dañu dul wax. am na ci ku ma dégg mu ni kilifa diine yi ay complice yu état bi lañu. lu ko gën a ñaaw loolu. ci yaree diku ñàkk jikko ñàkk teggin ñàkk xorma ñoo xam ne du ñu sa ay moroomu baay walla sa maam nga attana yëkkati yi kàddu di ko teg ci seen der. te ñu am ñoo xam ni bu ñu la rusul woon làpp la ba dootoo niru nit te dara du ci dikk nag. ndax itam fii nit ñi toll nañu foo xam ne ci ñi ma ko sañ a wax ci yaree diku man su ma ko mënoon régime militaire laa fi indi ba ca kanam ndax ñu tegaat nit ñi ci yoon. démocratie nag dafa am limite quand même waaye dem ci boo demee ci réseaux sociaux yi dootoo bëgg a sax lekk ndax yu ñaaw yu ñuy teg ci goru nit deru nit ñi ak gor ñi. waaye ñooñu ba àddunay tukki seen xol dootul seddati. xam nga lu tax. jikko yi yonent bi wax dama koy gàttal rek ndax mi ngi guddi. iñaan soxor ñaar yii bala muy gaañ ki ngay wax sa xol lay lekk ba nga jeex yow nga dee yàlla yóbbu la safara ala kulli xaal.